ñu def mot de passe bi ñu neex. léegi dañ koy defaat nii ci suuf confirmer maanaam. léegi lan la ñuy def dañuy bës fii nii ci kaw ci flèche bu bleu bi nekk ci kaw à droite ni ñu dugal enregistrer li ñu def. léegi boo xoolee mot de passe bi jàll na léegi lan la ñuy def ñu enregistrer ko comme ça bu ñuy connecté mu teel ko détecté mu gën a yomb. kon boo xoolee récupéré nañu suñu compte amuñu ci benn jafe-jafe yaakaar naa ni vidéo bi dina la jariñ su fekkente ni noonu la demee email vidéo bi te nga partagé ko sa yeneen gaay peut-être ñoom tamit fàtte nañ seen mot de passe te war nañ ko récupérer jàppale leen nga envoyé leen vidéo bi bu ko defee ñoom tamit ñu